maay tudd Sololo, maay dëkk Thiaare Sir Mbeer, am naa 40 ans, feebar bi yàgg na si man, am naa 8 ans, yàgg na si man, mu ngi may sonal, yàq sama tànk yi, yàq sama cër yi, métti laay fanaanoo di fa yendoo tout le temps, damay yor ay garab di calme métti bi rek, waaye yàgg na si man trop, métti rek laay dund tout le temps, ku ma jàppale ak ku ma dimbali, moom laa bëgg. Pour sama feebar dañ ci man trépanocytose SS moo ma dal yàq yàq sama tànk yi sama cër yi damay sonal guddi gi du ma nelaw métti rek laay dund tout le temps yàgg na ci man trop fi ma dem fii dem naa fan laay traité sans couvre feu bi si lañ ma entré am naa fa daanaka semaine tere nañ si man waaye fu ne fajoo naa fa daal fu ne fajoo naa fa dem naa ci Serigne si fu ne dem naa fa sama yaay sama maam sama papa ñëpp ak may jàppale ak sama tonton son na si man trop ñoo amul ñu ma jàppale rek moo tax may sant yàlla ni yàlla moo ma ko teg ay na bu waree jeex dina jeex yàgg na si man trop nag ma ñaan dimbali ku ma dimbali ma jàppale sama rakk yëpp sëy nañ donc maa ngi des xam ni yàlla moo ma teg feebar waree dindi rek la koy dindi yàgg na ci man trop sama yaay fu ne fañ na ma fa xaalisam bi mu yoroon yëpp jeex na si man waa dem naa si meer yóbbu fa kayit yi seen TV sax bi nekkee Medina sama maam bi laa fa àndaloon ak sama tonton ñu dosi yóbbu foofu kayit yi waaye ba tey may bàyyi fa sama numéro téléphone ñu ne dinañ ma woo ba tey woowuñu ma booba ñu ngi Medina booba taxooguñu sax loolu yàgg na sama tante moo ma ko wax moo ma jàppale muy jël kayit yi yóbbu ko foofu pour ngeen jàppale ma te yàlla rek tax ndax feebar bi dañ ci man yàgg na trop ay atañi nii ma koy dund sama parents yi dañoo amul moyen sama tonton bëgg na maa jàppale waaye amul moyen sama maam amul moyen ma bëgg rek ku ma dimbali ñoom ñëpp sonn nañ sama feebar 4 millions lañ ma laaj tànk bu ne 1 700 000 la tànk bu nekk prothèse bi moo seer moo tax kuy dëkkandoo yi ñoo ngi leen di sant ndax sama sët bi kii maa jur yaayam fu nekk dem nañ fa ci feebarem bi dem nañ sax sunu musala maire bi yóbbu fa kayit ya waaye dara sottiwul hôpital bu nekk dem nañ fa dem nañ faar entré nañ ko fa ay yoon yoon ñu di ko samp ay deret ndax mit tam bi du nelaw gudd du nelaw bëccëg du lekk du naan du nelaw sonn bay bëgg dee fu ne aw nañ fa dem nañ limi soog a commencé dem nañ ci Serigne yi dem nañ ci hôpital yi cas bi sax dem nañ fi dem nañ ci cas Thiaare bi dem nañ cas militaire yi dem nañ hôpital dem nañ mujjee faar fi ñuy sampee deret yi xaw ma nu mu tudd hôpital ba mu ñuy dollee deret fa la ñu ko doon entré groupe sanguin fa la ñu ko fa doon entré di fay lu bari sonn bay bëgg dee yaayam ji sonn te ñun sa suñu ci kenn ginnaaw yàlla ak yonente ba sonn nan lu am jeex na ci moom te xale bi mun ta fexe ba wér ñuy gëstoo ko laajte ba nu yàlla def boole noo ko yéen nu mu tudd yëf yi station ndimbali jaboot jàpp ñu ñëw ci moom wax ko comme jàppale nu li nu gis ci yéen nag gisunu ko fenn ndax fu na dem nan fa fu na jaaxle nan fa kon ñun yéen nañu gis yéen waa station bi ndimbali jaboot jàppale nu sama sët bii ñaari tànk bi lañ waroon a opéré fay ci ñaari ñaata ñeenti million ak yu teg léegi nag yéen ñi man leen ko waxee ngeen ñëw jàppale nañu war a opéré benn tànk bi ba mu am ñetti weer ñu war a opéré bi ci des kon ñun dañ leen di sant di leen ñaanal ndax li ñu gis ci yow gisunu ko fenn yàlla na leen yàlla jàppale jërë ngeen jëf tey jii bu ñu tëddee dinañu nelaw ndax am nañ yaakaar ci yéen te it am nañ yaakaar ni tànk bii ñuy opéré bu wéree di ngeen ñu jàppale ci bi ci des am nañ ci yaakaar yàlla bu yàlla tas suñu yaakaar yàlla na seen association bii ndimbali jaboot bii yàlla na ko yàlla ful
yalla ko yalla ful ba mu gëna yaatu gëna bari tubarkal ngeen am ci banex yeen tamit lepp lu ngeen malade bu ngeen ci fac yalla nako yor ak jam yalla na len ci yalla sutura ci daraje yonent bu tedd bi barka sayyidina muhammad jere ngeen jef doom